way kat bi waxon nako lu wax bu jafé jafé yek sendo way wo ne akam sa gum tax nga nalaw ba yendor ba xametu lolou bax ak lu bon hawma la nak la nak lan ko way xam da nga wara nopi nak comme yob ni wo ya ko xamul mo sun yot bo xam fam ko way xam hawma la nak la nak lan deug yalla nak niko la nak koko nak mom vraiment attends c'est regal met rek wa sun yon newu ci sa sa li nga wax forna na ati yow mi nga ni xamul fulu ci xamou fo dem yow mo sax mo fo dem lu ci ñoo way xamna debi ki wi france wi fin bi kagne te limu ko danale la fa non lew kay ba nga da nga wara nopi way na xaw mo comme xamou kay wala wala sax mu dugal wa wa mel am teug fa am rek day mel musique la dugal dal xamna ko sey na fa dal wa wa na dal lu ko la xamé ko ku bidenti ak ko nelaw ba yondo non non oustaz balma nga ne xamé na ku bidenti ak ko nelaw ba yondo ba yondo sen difference ah voilà la compacte ku bidenti ak kuy nalaw ba yandi moy ma don nalaw ba heure bi warona xey far bidenti teperli far teperli nalaw ba yandor nak waji mom ngay nalaw nalaw ya xoot mu nalaw ba sanni tankam xamutul sa xew xamut lu xew mais bidenti mom da ngay romb heure bi kon bayima balu oustaz sama rew dang ko wara waya bu jafé jafé yi ak sendo bu mtax nga nalaw ba yandor ba xambetu lolou bax ak lu bon non ba c'est cool terre légui fimné kenn do xamné xamou dara pour ñom da nga bari fém rek la masque bilay nante sonul fek xamou lu ci top bilay